way kat biñu nan queen bees bayina karim wad legi nak sadio mané lako langa ci bir xibaar yi ñu jot queen bees su maywul dina nek jabaru ki di sadio mané sen digante xarito sadio mané fessel nako ak xibaar yi ak cheikhou kouyaté lool mo waralon ki di queen bees demon ci inauguration hôpital bambali dina ko tak am deet li werté wor ci xibaar yi ñu jot ki di sadio mané ak queen bees legi mbir ji bi sen digante nekone xibaar yu gëna def buzz ci CNB TV la télévision de la banlieue.